auzu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmaani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara nu fas yéene ñëw ak yéen ci téere bu màgg bu tedd bu bari njariñ lool te bari ngëneel ci bépp jullit te kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa xaadimu rasul def ko muy cheikh Abou Madiyana Chouaïb Mbàkke xaadimu rasulullah yal na yàlla doole ko ngërëm. téere bi mu tuddee xurratul ayni muy téere boo xam ni lépp loo xam ne ab jullit dana ko yittewoo ci dundam ak ëllëg bu faatoo sëriñ bi indi lañu ko ci téere bi ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom mu fayal nu ko. nu fas yéene ñëw ak yéen nag ci téere bi di ko nafar di ko def ay pàcc incha allah tey ñaan yàlla mu defal nu ci tawféex ba ni ñu ko tàmbalee ñu àggale ko noonu te njariñ yi gën a yaatu te yàlla nangul na ko Sëriñ Tuubaa nangul na ko. mu mel ne dafa tàmbale rek ci bismillahi rahmaani rahim ki ngeen koy àndal nag fas ko yéene amal muy seen mbokk Mouhamadou Ngom di ci sàkku ngërëmul sëriñ bi. mu mel ni sëriñ bi dafa tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman foofii la sëriñ Souhaïbou Mbacké tàmbalee téeram bii di xurratul ayni teg ca gannaaw bi nu sante yàlla ca na mu gën a ware julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama na mu gën a selle noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ni mu kàllaf mu ne war na leen a ràññee nu tàmbali ko ci wéetal yàlla xamle ni yàlla am na te moom rekk moo di buur ak xamle ci ay xàqam loo xam ni mu kàllaf mu ne war na koo xam nu gëm loolu boole ca gëm bis penc ak malaayka yi ak téere yi yàlla wàcc ci yonente yi ak dogal bi ak gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak mboolem yonente yi nag ak xamle ci yi nga xam ni mukallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee lu mel ni julli ak laab ak xaj ak asaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ni bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp bu ko ñëpp bàyyee bakkaar ba matale ñëpp nit ki sang ko faatu ak jullee ko ak suul ko ak yi ñu demee ak yenn sunna yi ñu feddali nit ki witar ak julli ki iid yi ak xeeti naafila yu bari ak yu bari yu ñu sopp lu mel ni denc ak yi ci aju deme ni fase ak idda ak yeneen ak ni ñuy fase ab sëy ak li ñuy defal ku ëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak ku wàcc ak kuy wàcc ak ni ñuy tudde ak li ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg ak ku wér di ni muy fajoo ak xaraf ak rendi ak tabaski ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leb leente ak yi ñu bañ ku ca ëpp leente ak li war diggante nit ak mbokkum jullitam mu dëkkal ak li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a defee ak nuyoog ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari lu mel ni ñaani yenn bis ci at mi ak yenn sabab yi nga xam ni yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi lu mel ni liy tax a dee yàlla ak ngëm akub safaanam ak liy sabab am koom maanaam alal akub safaanam ak liy sabab gudd fan ak wér-gi-yaram ak tudd yenn bis yi nga xam ni dañoo fat ci yenn mbir yi ak leeral ni ñu sopp ku koy jànge alquran ak tudd yàlla ak sàkk sarax ak yenn naafilay ayu bis gi ak weeru koor ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ak xamle waruk tuub ak melow tuub ak xamle jeexuk àdduna ak tegtal yu bari yoo xam ni lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj lii mooy lanu jubloo dajale fii ci ak gàttal ñuule la ko weex-weex yii lu nu ci indi bu dee lu amug wuute it danoo seet lañu ca gën a daaral rekk nu indi ko li nu ci indi lépp nag noo ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu ci defe ko ni nu ko waxee te moom ma nangul nu ko te may nu mujj gu rafet amiin. mu mel ni kon sëñ bi foofu la leeralal téere bi jubluwaay gi dëgg-dëgg dañuy wax muxaddama bi nga xam ni moo njëkk ci téere bi nga xam ni boo xoolee lool rek da nga xam li ne ci téere bi maanaam jubluwaay téere bi kon téere la boo xam ni ëmb na mboolem njariñul adduna ak njariñu àlaxira mu teg ca ñaan gi nag allahumma sabbitna ala diinika al islaam
waxfasu alayna fi xayaatina wa inda mamatina wa ba'da wafatina wa aatina astaqal iradati wa axsana tawakkuli wa libaasa taqwa wa tuula umrin fi xusni amalin wa saati risqin wa sixati badanin wa xusna alxaatimati wa saadata daarayni maa kifayati hammayhima wa duxula aljannati bi gayri xisaab amin ya rabbal alamin kon xam naa foofu la sunu bindu tey di yem ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ak yéen ci beneen bind bi bu soobee yàlla di ñaan yàlla mu defal nañ ci tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh